asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata ñaari fan ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na. li ñu ci teetira wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi: yow yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. allahumma qinni adabaka yawma tab'asu ibadak. allahumma qinni adabaka yawma tab'asu ibadak. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne damaa gën a bëgg ci ay waajuram ak i doomam ak nit ñëpp. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. rawahu albuxaari wa muslim. waxtu julli yi: suba waxtu am dana tàbbi 5h40, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili. tisbaar 13h36, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis 19h25, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee 20h36, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h55, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. di so 19h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. ya man